rose, rose la fleur.
problème de violation de domicile amna de violation du tout def madame sar moko def ak benen soxna bu sante sar legui nak duñu wax tour yi ñoo xam nañu seen bop ah wa suñu seen ñu na tay mom. Merci. Madame Jen. Madame Dom, Madame Bourbon. Madame Jo. Hold.